wëlëre di suñu mbokk Baye Fall nag ñu bokk lu bari tey bu suñu soxna bi xewle dara ñun dañ ci dugal suñu loxo ba mu fees te Dabaye da di femme boo xam ne di femme battante boo xam ne liggéey la gëm jàppale jëkkëram gëm boppam te àdduna li am solo mooy lépp looy def ci àdduna na ànd ak ambition te lépp lu mu def nag ñu ngi si biir waaw. mais loolu nga lan tey jii mu nekk jigéen bu gëm boppam nekk jigéen boo xamante ne nekk femme battante boo xamante ne si di liggéey ba tey mu mën a taxawal lii mu taxaw tey boo amee conseil booy jox femme yi ban conseil lay doon. waaw man moom Doucouré dama mal placé di conseiller kenn parce que aw ma xam nga boo nekk ñàkk nga mënoo conseiller nit pour mu am mais moom moo ma war a conseiller parce que li mu def nii yombul kaay ma jaay la maanaam nga créé ko ak say moromu jigéen ci biir Sénégal gii def événement bu toll nii lii di vendredi samedi ak dimanche lundi ñu war a raxas te fii du yomb ndax ñu ñooy jaay ñun Dabaye jaayal ñoo jaay. Fall nuyu naa la. mais loolu naa lay fay. si loo nekk ngay déggoo ñu ñoom ñaar lu seen problème. amuñu problème. mais lu ko war a taxawal. duñ mës a jubóo benn problème seytaane nga. yow la moo tax nga napp booy bi. nappatu loolu jeex loolu kii la rek. non jeexagul Adama Fall foofu nu de. boo ko laajoon 10 000 léegi mu jox la ko. damay fayu ñëwal nii rek yow. Ada nuyu nañ la. ñu leen fay. baa yaa ngi si jàmm. maa ngi cool bu baax. lan moo war a teewaay bi fii tey. sunu frère rek sunu xarit muy Arma nekk nit bu baax nekk sunu gaañ ñu teewal ko fi jëmbal ko fi dooleel ko quoi ndax moom xam dafa nopp jabar ji waaw lu ko neex rek lay wër moo tax ñu ñëw. mais lan nga gis li nga xamante ne si moom la soxnaam taxawal tey jii pour bëgg a ñaax xale yëpp ñaax jigéen ñi nga xamante ne si ay femmes battantes lañ ay commerçant tey boo duggee ci TikTok bi ñoom nga ciy fekk ñooy live ñooy jaay am jom tey mu taxawal lii nii woo ci képp koo xamante ne femme battante nga nag ñu gisee. mais initiative bu nice la et puis lu ma rafetlu lool daal parce que jamono boobu foofu doon toll quoi parce que mënoon na dem defi leneen comme moroma mi mais deful loolu dafa teggi loolu woote ni kaa leen liggéey waaw kaay ma jaay la rek beneen affaire la yaa ngi dégg kon bu ci ñaaxee nit ñi lii nii lu rafet la quoi. mais bala ñoo tëj lan mooy sa problème ak Doucouré. amuñu benn problème da nga seytaane. lan moo tax nga sonal ko nag. mais dafa am lu neex. waaw kaay ma jaay la bokk la kaay ma may la dañuy jaay. ñëpp comprendre loolu waaw parce que li ñuy jaay ak lu ñuy maye. bokkul bokkul lii dañuy jaay Dabaye day jaay. ñun ñoo jaay mais moom ñu ngi jaay. mais nam nañ seen retour locataires yi ak salaire lan ngeen di si wàcc côté sketch quoi. non lu doy waar. amul wax. ko waxee day yàqu. waaw ñamal leen ñi ci tuuti rek ñu xam. te amul fi ñu fi ñamalee rek leel. fi mu nekk du nekk. waaw merci. fi mu nekk du nekk mënuñu laa ñamalee fii. ñëwal suñu kër à 4 heures du matin. Toloobe nam naa de. maa la raw ci loo ne. maa ngi ni sant jëlal leen ma sama badge faussante bi waaw jël na ko. sama patron dafa ma nar a dàq dafa sévère jël leen badge bi pour xam ne yéen laa nekkaloon waaw. mais Astou naka nga gisee initiative bu mel ni Dabaye taxawal. waaw Dabaye ni mu taxawee balaa boobu damay nuyu sénégalais yëpp jiital ci nag sama waa ji nga xam ne mooy faussante yi moom mi teggi ñëpp ne ma Astou Laobé yaay jaay sama yére xam nga kooku bëgg na la munoon na ma romb mais defu ko lii ma gisee nag kiiwu Dabaye bi mooy jom fulla ak ngor rek la fa xale yi wane man bi ma demee Espagne fekk fa xale jigéen ñi ci été bi sama xol bi dafa sedd ma jóge fa dem Turquie fekk fa sénégalais yi ma xam ne sénégalais yi ñoo am jom ma jóge fa dem Dubaï fekk fa ay sénégalais yoo xamante ne dañoo solidaire nangu liggéey xeebuñu dara dañuy jaay bay jaay caagiri ak beñe kon ñoom maa ngi leen di nuyuwaale de passage waa Dubaï faussante yi nag nee naa ko laal nga laalaake sama patron bi nga xamante ne moo gaaw ci dàqe gisoo ni ma toogee nii yem damay bañ a lëmbali ji mu dàq ma ndax day mise à jour léegi loo ma war a laajaat waxal. damaa bëgg a xam kay lan moo waral fan nga jël recul si réseau yi nga xaw a nga mel ne lu xaw a raar te Astou Laobé lañ gënoon miin si réseau yi. muy bégal sénégalais yi ci réseau yi nga jaaree dem ci télé yi dem ci série yi lan moo waral nga jël recul si réseau yi. waaw maa ko defee woon noonu parce que xam nga lu taxoon ma raar ci réseau yi dama raar ngir dem ci samay fans yoo xam ne dañoo nekk Europe ak Dubaï dem bégal leen amaana dañ doon rêvé Astou Laobé dem seeni dëkk pour bégal leen ndax fii Sénégal ñun ñëpp benn la ñu
artistes yi dañu war a di def loo xamante ne buñ toogee Sénégal dëbb ko ba mokk dem bitim réew dugg ci dëkk yi foofu tamit dafa am ay sénégalais yoo xam dañ ñoo soxla looloo ko waral. est-ce que amul lu mu la xaw a yàqal parce que gis nañ ni am nañ ñu la remplacé léegi ay phénomènes yu bees yu génn yu mel ni Mame Ndiaye Savon ay Mamy Cobra léegi ñoom ñoo téye réseau yi. ba pare yow da ngaa tudd ñoo xamante ne dama leen a bëgg ñu ne ma ñàpp ma ni leen ñàpp seytaane tàllal ku ci mel ni Mamy Cobra Mame Ndiaye moom daf maa neex mais xamante wuñu mais Mamy Cobra aar boole wuñu sama géer la kooku assooy yaayam yaay ji daf maa bëgg Dubaay damay dox ñu may xët naan ma waa kii du VG dañoo nuroo dañ ñuy jaawale mu nekk nit ku baax bëgg ma boo ko fekkee Thiès xam ne nag mooy noobul mooy Dorosine mooy Kumba Linguère sama waa jooju borom cheveux yi ci man Mamy Cobra borom pir xëy borom dàll yi ñun ñëpp benn lañ. da ngaa bàyyi série lu xew. non bàyyiwuma série yi de parce que man série yi dama koy def te neex na sénégalais yi te damaa bëgg sénégalais yi araam ñaanal ma jàmm. bëgg nañ ngay feeñ. waaw ngay feeñatoo ci série yi gisatuñ la ci réseau yi te ñëpp ñu ngi laaj loolu lan moo ko waral da ngaa tukki wala ci diggante bi rek am jëkkër sëy je sais pas. waaw dama ci am jëkkër ba pare li ma la wax sànq. waxaat du bëri wax mais dee ma déglu wala nga sarax écouteur dama ne la. li tax ma la raar réseau yi. day am benn moment boo xam ne dañoo war a dem ñun dagg billet avion dem bégali ji sunu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew am nañ jom te ña nga fa di liggéey ñu bégal leen comme ni ñuy bégalee waa Sénégal looloo ko waral. gis nañ temps yii nii ngir ku mel ni Bijou Ngoné organisé woon na lu am solo si jigéen ñi. alors donc waaw comme yooyu noonu maintenant nu nga gisee loolu ak seen jëriñ bi pare nga pour bokk si benn. waaw Bijou Ngoné bi muy def togg bi daf maa woo sama ménagère ne ko Astou Laobé dafa dem Dubaï. mais sinon ci laa naroon a bokk non Bijou dafa woo sama ménagère mu ne ko Astou Laobé dafa dem Dubaï te dañuy def 2e édition bi te day ñëw Bijou Ngoné xam nga lu ma bokk ak moom rakku yaayam laa kooku ajaratu Ngoné Gueye ajaratu Nene Gueye mooy yaayam xam nga kon sotti seeg def si la c'est la famille Bijou nag tubaarkàlla macha allah li mu organisé damaa nekk Dubaï sama xol bi sedd guy ma ñëw fekk Sénégal jàmm muy jiboo bi am sama xol bi sedd ba damaa toog di jooy jiboo bi am ñun ñëpp benn lañ dañu war a joxe bon exemple pour ñun bu ñu nuñ koy waxee bu ñu demee ñii ñëwaat ñu def ne ñun jàmm Sénégal jàmm rek la xam ka fooree ñu lëmbal saraxe leket foofa daal di toj. mais yéen Laobé yi dafa amoon ku nga représenté muy Tické Laobé ma seeti ko mu ne ma non Laobé ñu mënu woon gagné parce que moom bi muy dem yedduñu ko lu tax yeddoo leen. yedd lan. war ngeen wax ko ni lay toogee nee na bi muy dem yéen Laobé yi yeddoo leen ko moo tax mu jël daare. waa Tické Laobé bu ma nekkoon Sénégal dama koy yedd xam nga lu tax day nit ku baax a baax koo xamante ne ndaare bii mu jël daf cee boole xumbal réew mi di ci wax yu neex sénégalais yi di reetaan loolu foo rek la woon te man li ma ci gën a neex mooy kii bi jiboo bi moo ma ci gën a neex ñun ñëpp benn lañu aar bi dafa yaatu ñuy bëggante sunu biir solidaire bégal àddina dëkk bi toj loolu lañ fi am parce que stress bi dafa bëri ku ci mel ni Mame Ndiaye mu ngi dindi stress Tické Laobé day dindi stress Pendo sama mag ji dafa dindi stress Sali Babel gis ngeen ko sànq daf maa gis rek kortuma Mame Bassine noonu man artiste yi aw ma ci kenn xàjj ak seen ba ci ndikku man xaw ma ko mais daf maa neex Mamy Cobra aar boolewuñu danoo yàgg heure bu jógee Dubaï sama sëriñ day tegu ma ni ko Mamy booy teral sa Laobé ba muy def acheter vos chantiers da ngay arrêté muy yuuxu ku baax a mën loolu waaw kay. kontaan nañu. c'est bon merci. kontaan ngeen kontaan ngeen. dëgg nga wax leen Fosantey. Fosantey. waaw Fosantey jëlal ma sama waa ji mooy Fosantey. tey nga dee de Fosantey. moo tax ma dagg billet ñëw Sénégal. waay Fosantey waay. waaw. waay Fosantey waay. international. arrêté ma lii posé ma lii.